بسم الله الرحمن الرحيم. المقامة الرابعة والثلاثون بموي مقامة فانوير أنينت 34 الزبيدية نيكو مقام الزبيد. إن أخبر صلون الحارس ابن همام قال من لما جبت بما بتي البيد أهلي توكي كتلون أهلي لبلا بت دمشينا نريو إلا الزبيد أقدك بنيح زبيد إلا الزبيد دك بنيح زبيد فأمن مارس مونيال pour jaay ay jam ba may dem nag saxiba ne fekk mi nga ànd ak man xulaamun benn jaam boo xam ne xat kunti nekkoon naa rabaytoo maa ko yar ilaa an balaxa ba mu àgg asadaho ci digg dooleem wa saqaftu ma culture ko ay jikkoom ak yépp ak xam-xamam xataa akmala ba mu matal rusdahu ak niteem xale bi nite na léegi wa kaana nekkoon moom sama jaam boobu xat anise xamoon na miinoon na bi axlaaqi samay jikko mënoon na composé ak man wa xabara mu xam dëgg-dëgg majaali ba we faax yi li nga xam ne mooy ñoddi sama dëppoo ak moom moo tax mosuñoo jubadikoo falam yàkku nekkul moom jaam boobu yetta xattaa di jéggi maraami samay càkkute fa ma ko yam loola yam de wala yoxta uma su rate fi maraami ci samay saan waxin la bu daan fett bu ma ci jamee rek mu jam la jaram amul sikki ne nag an na xurabo ay jaamu yàllam il taata taqwoona bi safari ci sama xol xal bu nangoo jaamu yàlla wa axlastoho ma sellal ko ma jagleel ko sama bopp li xadari bu ma teewee duñu tàggoo wa safari bu may tukki dama koy yóbbaale fa alwaa bihi daal di koy alag addahru jamono aram mooy waxe noonu de yàlla mooy rey mais aram mooy waxe jamono ci majaas waaye ci xaqi xam ne yàlla mooy rey mu ne jamono moo ko rey al mubiidu jamono mi nga xam day alage waate kañ xëy na damat naa ba mu ñu tàppee zabidun dëkk bi di zabid dañu dem zabid xale bi feebar daal di faatu falamma saalat ba mu yëkkati ko na amatoo jaatam gi ñu di ko yóbbu ci armeel ya wa sakana daal di dal na matoo yëngatoom xale bi ne tekk dal ko dee du yëngatu baqitu laa tooge aman atum lëmmu laa usiixu neexatul ci man ta aman ñam neexlootuma ñam bëggatuma sax lekk wala uriixu sàkkuma xulaaman beneen jaam soxluma sax beneen jaam hatta aljaani ba lorulooma sawa ibul wahdati taasu weetaay baaxul day def ci ay taas aw ma ko ma wettile wa mata ibul xawmate ak coonay jóg wal qaadati ak toog parce que lu may def maa ko defal sama bopp jóg toog jóg rek ndeysaan ma tàyyi ci loolu ma ne nag léegi illa an aataada naa remplacé ani dur si wurus bi alqarazi bii ma denc nii wa artaada ma dem sakku man jaam boo xam ne huwa sadaadu njubla min awasin bu jafe-jafe amee mu man ma jàppale fa xasat ma daal di dëgmal man yebi o ñay jaay alabida jaam ye bi sooqi zabid ca marché zabid marché mondial bu ñëwee rek jaam yaa ngi nii nga waxaale jënd fa qultu ma ni uridu dama namm xulaaman jaam boo xam ni yujibu dana yéeme isa xulli ba buñ ko jàllarbe woyu ma duñu koy sant isa jurri ba buñ ko testé wala yàkku na nekk jaam biñ may jaay mais man di jaam boo xam ne xarrajoho da ko l'essentiel ci université al akyas professeurs yi gën a muus wa axrajo waaye da koo génne ila soxi indi ko ci marché bi al iflas ak ñàkk waaye kii kenn waru ko jaay foo tas daal di kontaan ku lun kenn ku nekk minhum ci ñoom li mat li bi sama càkkutéef wasa ba kenn ku ne bërët jóg tëb wa basala mu daal di yulli tax seeloxo wuti ko an kasabin 18 kenn ku ne maa ngi la ko indi léegi su ma daara topp wëndeelu maa ngi ca dëkk ba de falaa daloon al ahilatu terote yi daw raxa wëndeelam loolu de toog naa fa 1 an wa tax xala bu mu jàll di jàllar bu kaw raxa ak dolleekoom wa xawra ak wàññeekoom lépp day tegtale 1 an waaye bu ma naji sa teewul waadun benn dëhël men woodihim seen dëhële lañ ma dëhëloon kenn matalu ci dëhël bi kenn indi lu ma jaam wala saxa yolul laxa pour sama dëhël ba raadun benn dënnu waxin la taw dafa war a dënnu daal di taw waaye taw buy dënnu te yolul mooy seen wax ji dara amugu ci ba léegi
léegi nag fa la maarate ba ma gisee an naxaasina courtier yi doon dox ci diggante bi di waxaale jaam yi ak di la ko indil naasina ñu ne ñoom dañoo fàtte gis naa leen ñoom dañoo fàtte aw muta naasina wala boog dañuy fàtte lu xanaa boog alimtu la ma wóore ne anni laysa kullu man xalaxa nekkul ne képp ku rëdd rek ifri de dagg de waxin la kii aw mooy rëdd der bi daal koy dagg nekkul ne ko waxaale rek da ngay jënd de wa an mu wóor man lan yàqu ko da wokk jël di sama der fay xasan misli zofri lu mel ni sama wewu bopp parce que fii xasan man maa ko xam fa rafatu ma lànk léegi mazhaba tafwid ngiru joyal pour seet ku la toppatool ma ne man nangootuma loolu ba bar suma génnal sama bopp ila sooxi jëm ca marché ba bi sufri yóbbaale sama xaalis wal biid ak sama wurus fa indi nag man la astaarir maa ngi xool alxilmaana jaam yi parce que ñu ngi leen taxawal ne wa astaarifu may laaj pour xam al asmaana njëg yi is noonu rek aaradin daal may dogale wa rajulun benn waaye xadix tata boo xam ne mi ngi kaaloo bi lesaam benn masque bët yi doo ngay feeñ wa xabada mu téye ala zand xulaam ci loxol benn jaam waxaala mu ne man yassari mini xulaaman sanaa fi xalqihi wa xulqihi qad baraa man yassari ka moo jënd mini ci man xulaaman jaam boo xam ne sanaa ku intelligent la ci wàllu liggéey qad baraa mat na sëkk fi xalqi bind bi mat na wa xulqi jëkk bi mat na jaam boo xam ne bi kulli ma notta bihi mudtalia yasfika in qaala wa in qulta waa jaam boo xam ne mudtalia aji nangoo gàddu la bi kulli ma lépp loo xam ne notta bihi wékk nga ko ci moom dina ko risqué te dina ko matal yasfika jaam boo xam da lay saafara in qaala boo waxee wa in qulta boo waxee waamu fonk sa wax boobu de jaam boo xam ne wa in tusibka asratun yaqul laa wa in tasumhu saaya fi naari saa jaam boo xam ne in tusibka bu la dalee asratun pakastal ba fakastaloo yaqul mu ne laa massa neexal la nga jóg wa in tasumhu boo ko sasee a saaya dox fi naar ci biir safara saa mu nangu caa dox jaam boo xam ne wa in tusahibhu walaw yawman raa wa in tuqanniu bi zilfin qania wa in tusaahibhu ba àndeek moom wala yow man doonte benn bés la raa mu sàmm àndandoo gi wa in tuqanniu boo ko doyluloo bi zilfin ci même weyu xar bu deful sax ndawal xania mu doyloo ko jaam boo xam ne wa huwa alal kaysi la si qad jamaa maa faaha qattu kaziban wala daa jaam bi waxoo moom jaam bi alal kaysi ànd ak intelligence gi mu intelligence yépp alasi bi nga xam ne xat jamaa dajale na ko maa faaha musul tudd xatt mu ko kaziban di aji fen wala daa musul woote jëm ci fen dëgg rek lay wax jaam boo xam ne wala ajaaba matmaan hiina daa wala stajaasa nassa sirran odia wala ajaab musul tont musul wujj matmaan xemmem teef hiina daa bam ko wooyee li mu am rek lay yem de wala stajaasa musul jéem a daganal nassa sirran yulli secret boo xam ni odia dañ ko koo dénk secret boo ko dénk du ko siiwal de jaam bi wala wa taalama abdaa fi ma sanaa wa faaqa fi nasri wa fi nazmi maa wa taalama abdaa yàgg na bu génnee kéemaan fi ma sanaa ca la muy liggéey muy lu yéemee jaam bi artiste la de wa faaqa kawe na fi nasri ci woy fi nasri ci wesar bu bindee wesar wa fi nazmi ak bu wooyee maan yépp da cee foor jaam bi poète la bindikatu wesar la wallahi lawlaa dan ko aysin sadaa wa sibyatun addahaw uraatal juwaa maa bi'tuhu bi mulki kisra ajmaa wallahi ginnaa ci yàlla ni lawlaa dan ko aysin bu lu woonti naqari dund sadaa boo xam ne fës na ñëpp teg lañ seen bët dundi warayaan bi may dund wa sibyatun ak dégg ay xale yoo xam ni addahaw mujj nañu uraatan di way rafle amatuñ luñ sol juwaan di way xiif amatuñ luñ lekk maa bi'tuhu bu dul woon loolu du ma ko jaay bi mulki kisra ku ma joxoon nguur kisra ca perse aj ma an lépp du tax ma jaay la sama jaam bi xaala xaaris neen falam abu zeydin mooy wax abu zeydin déedéet xaaris ibnu hamam mooy wax de moom moo demoon zabit
jaamam ba daal di faatu mu soxla beneen jaam ba mu demee ca marché ba benn waaye génn téye ci loxol benn jaam ne man jaam bi lay jaay wax na melokaanu jaam bi waa ji génn téye ci loxol jaam bi wax na melokaanu jaam bi léegi nag xaaris nee na falamata amoon ba ma settantale xalxoo bindu xale bi alqawi bu jub xëcc bi wa xosnuhu ak taaru xale bi ak samima taar bu foor la xale bi am de xeltoo laa ko jort min wildaani jannati naim ci xale ajjanay naim xale bi ajjana la jóge xanaa wa xultu ba ni maa xasaa kii nekkul basarandi mbindeef in xasaa kii nekkul illa malakun karim kii malaaka rek la mën a doon kii du xale kii du nit sama istantaxtuhoo xaaris mooy wax xaaris nee na ma laaj jaam bi xale bi an ismihi turam nekk noo tudd laa li raxbatin du caaga no xemmem fii ilmi ci xam-xamam de maa ko ëpp xam-xam faaliwuma xam-xamam ba li fi nekk la ansaro pour naa xool ay na fasaaxato fasaaxa setu làmmiñam min sabahati ci leeraayu kanamam parce que nit bu rafetee jëmmam rafet vraiment kàddoom dafa war a neex loolu rek laa bëggoon a xam wa kayfa lahjatuhu naka langaasam min bahjati ci taaram waaye falam yent xale bi tuddul bi xulwatin kàddu bu neex wala morratin tuddul kàddu bu weex de wala faaxa tuddul fawhata ibne amatin kàddu doomu jaam wala xorratin tuddul kàddu doomu gor xale bi daal wax ma dara li ma bëggoon a xam daal xaw ma ko fa darabta anhu safan ma dumóoyu ko wa xultulahu ma ne ko xoman cim li yéeg yow da nga lot da nga dot mënoo wax wa soqan cimbay toppal ne waay fa xaar bu daal di suufeel moom xale bi de fii dixki ci ree ndànk wa anjëd mu yëkkati xàqtaay ci kaw rek suba an xaade topp mu gësam ra soo boppam ilay jëm ci man waa ansar bu daal di may woyal mu ne ma yaamante lëhëba xaysahoo islam abo bismilahoo ma hakaza man yunsifu yaamante lëhëba yow mi ne dafa tàkk xaysahoo meram ispax saka nee na lam abo tuddalu ma ko bismi sama tur moo tax ma mer ma hakaza warul doxale nii de man yunsifu koy sellal de léegi nag in kaana laa yurdika illa kasfuhu fa asix lahu ana yusufu in kaana bu nekkee nag laa yurdika du la kontaandoo illa kasfuhu lu muri feeñala la sama tur fa asix lahu ubbil sa nopp ana yusufu man maay yusuf ana yusufu man maay yusuf tu as compris maay yusuf waaw wala xad kasaftu lakkal xitaa fa in takun fatinan arafta wa ma iqaaluka taarifu wala xat kasaftu làkk muril naa la alxita ak kiiraay bi de fen takkut boo nekkee ne fatidan di ko muus arafta di nga comprendre waaye yow mi de wama iqaalu ko xaaris nee na xale bi nee na ko jortu man yow te araf da nga comprendre yow ni ma la gisee muusoo de xaaris nee na fa sarra daal di deñ mu daal di rogalaat gindi addis yedd gi ma ko naroon yedd dégg nga bi sirrihi ca woyam ya woy wi daal tax na li ma ko naroon yedd comme que wax na ma turam léegi ma daal di koy bàyyi wastaba mu daal di jar-jar comme prisonnier lu bi sama xel bi sirri njabaram ji wax ju neex ji moo jàpp sama xel xataa suditu bañ gëlëmal ma ani tax ma bañ a enquête woon si dañu fàttaloo ma sax xissatu yusufa as-siddiq histoire yonti yàlla yusuf xale bi nee na man maay yusuf wala yàkku li man aw ma woon xamun yitte illaa musaahamatu mawlaahu lu dul waxaale ak borom kese fii ci jàmm bi wastidlaatil ay thamani ak laaj ko affaire njëg gi li uwa fii ngir naa ko matal boo konte nekkoon na axsuba di jort ne annahu pour moom waajee ki nga xam ne mooy jaay jàmm bi seen sur dana xool sasdaran ci rok ilee jëm ci man mooy zaaru combine dana combine na xale bi am lu ñu bëgg a waxante wa yox li ma yaakaar dina seeral asimata njëgg ali ci man dina ma sas loo xam ne duma ko mën a fay parce que taaro xale bi am culture ndeysaan fa ma xallaqa waaye biiwul illaa xaysu xalaqtu fa ma biiwu waxin la wala talaxa jafandool comme kakatar bi ma bihi ta talaqtu tel fa ma jafandoo bali fi nekk xaal dani ma inal xulaama gis nga jaam isa nasara bu neewee sama nahoo njëgam wa xafa daal di oyof mu anahoo dépensam lim la sas bariwul xale bi ci boppam mu anahoo dépense bi nga ko sas mu war koo indi di la ko verser bariwul te baraka day am barke bi ci ma mawlaahu boromam wal taxafa ali da koy peeg côté bu ne hawaahu cofeel ma xale bi dalee jàmm bi dalay bëgg de wa inni moo tax man lu aussi dama préféré
tahbiba hadha al xulam soppaloo xale bi ila jëm ci dama bëgg nga bëggal ko sa bopp bi anu xafifa pour ma oyofal sama na njëg ma aleyka jaay la ko lu yomb léegi xam nga naa def fasin psl mi ati dirham 1000 francs 1000 francs kese laa la jaay xale bi incité bu la neexee waskur nag ma sant nag waskur li ma xayit fi ak yaa ngi dund parce que jaam 1000 francs gisoo ko fenn nag fa naqatuhu xaaris ne na ma daal di fay waa ji al mablaxa som bii di 1000 francs fil xaali ci saasa kama yoon xadu comme na ñuy fayee fii raxisa lu yomb alxalaali te dagan boo ko gisee ñu koy jaay walam yaxtur lii bi baalin xalaatu ba woon ni ana kulla morxas ndaka lépp lu yomb xaali ndaka dafa seer lu yomb ndaka dafa seer de maa bëggoon nga jënd oto bu màggat nga xam dañ ci xam lu leer de wala maa tax xaq-xat ba nga xam ne dëggu na a safxatu njaay ma wa xaqata daal di yay nag alfarxatu teqale ko hëmala la dottee di sotti ronkoñ ay naal xulam ñaari bëti xale bi wala humoo la dem il xamaam même pas ronkoñu xiin di sottee nii de xale bi ni mu jaay metti na suma axbal toog mu jàkkarloog ala saahibi sangam ba ko doon jaay wax xaala mu ne ko lahaaka llahu hal misli yubaacu li kay ma tasba alkarisul jiyaaw lahaaka llahu yàlla na la yàlla ala yow sama sang hal misli est-ce que ku mel ni man yubaacu danañ ko jaay li kay ma tasba ngir nga ni dafa bëgg dangaa bëgg mu regg alkarisu sa njaboot al jiyaaw bu xiif ba tax nga demee jaay wa hal fi siratil insaafi anni ukallafu qottata la tustataacu wa hal fi siratil insaaf ndax nekk da ci yoonu maandute ani mooy man mii ukallafu ñu dema togg xuttatan coona boo xam ni laa tustataaw att nuñ ko parce que kam may jaay mën naa bañ am ci man yërmande wa an ubla bi rawin ba'da rawin wa misli hiina yubla la yuraaw wa an ubla ak ñu dema lay nattu bi rawin ci ay tiitaange ba'da rawin ginnaaw beneen tiitaange wa misli ku mel ni man hiina yubla saa buñ koy nattu laa yuraaw kenn waru koo tiital sama sang ama jarrabtani fa xabarta minni nasaiha lam yumazijha xidaa ama jarrabtani na xanaa yàggoo maa testé fa xabarta nga xam minni ci man nasaiha ay laay biir yoo xam ne lam yumazijha musul jaxasoo moom xidaa on yenn wor xam nga ci man jikko boobu de lu tax nga di ma jaay wa kam arsatani sarakan li saydin fuatu wa fi habail yasibaa wa kam arsatani yàgg nga ma fuglu taaj ma fenn sarakan ma nekk sa fiir li saydin ngir rëbb de fuatu ma delsi wa fi habail ye nekk sama yollu ngari sibaa wax ma ay lëg de ay ndëgment wa nuttabi al masaiba fastaxaadat mutaawiatan wa kaana bihamtinaa wa nuttabi yàgg nga wekk ci man al masaiba ay jafe-jafe fastaxaadat jafe-jafe yu omatu mutaawiatan ñu daway nangu wa kaana nekkoon na biha bu doon yaag ñoom kese imtinaaun lank bu tëdd ca naaj wa ayu karihatin lam ubli fiha wa xunmin lam yakun lii fiihi baa wa ayu karihatin ana ban guerre lañ ma sa dem la ubli te daf ma jaloore fiiha ci guerre ba wa xunmin ana ban màng lañ ma sa dem lam yakun lii ta awma fiihi baaxoon cër bu mu ngand bañ ko séddalee parce que ña doon xeex maa ci gënoon a mën a xeex wa ma abdat liyal ayaamu jurman fa yuksafa fi musaaramatil xinaa wa ma abdat li musuma feeñalal al ayaamu bési jurman benn bakkaar ñu ne maa ko def fa yuksafa ba ñuy wuññi fi musaaramati alxinaa ñuy wuññi alxinaa ak doylu ndeysaan fi musaaramati ci dogoog man alxinaa nga ne dañuy muri muuraay bi di xotti sama sutura fi musaaramati ci dogoog man de walam taasur bi hamdillahi minni ala aybin yukattamu aw yuzaa walam taasur mosuloo trouvé minni ci man bi hamdillahi te nga sant yàlla ala aybin mosul trouvé benn ayib yukattamu yoo xam dañu naan nañ ko nëbbu aw yuzaa wala nañ ko siiwal fa anna saaxa indaka nabzu ahdi kama nabzat burayataha sanaa fa anna saaxa naka lay neexee indaka ci yow nabzu ahdi sànni sama kóllëre kama nabzat kim ni muy sànnee asanaaw artiste bu jigéen buy liggéey aar burayataha ay mbalitam yam doon yettee walim samahat xaronaka bimtihaani wa an usra kama yusral mataa walim samahat pourquoi muy tabe xaronaka saqal bimtihaani dima doye dal wa an usra ak ñun di ma jaay di ma jënd kama yusra comme ni ñuy jëndee
almataaw ay bagaas wa halla sunta irdi anhu sawni hadisaka yawma jadda binal wadaa wa halla sunta lu teewoon nga aar irdi sama der anhu bañ maa jaay sawni comme ni ma aare hadisaka sa waxtaani secret yow ma jadd kero ba mu taree bi na alwadaa tàggatoo mënoon nañu tàggatoo ci neneen nu dul nga di ma jaay wa qulta liman yusaayimu fiya haza wa qulta liman yusaayimu fiya haza sakaabi fa maa yuaaru wala yubaacu wa qulta nga wax liman yusaayimu fiya ki may waxaale pour jënd ma nga ne ko haza sakaabi ki mooy sakaab fa maa yuaaru kenn du ko able wala yubaacu kenn du ko jaaye sakaab benn histoire la woon benn waaye ko moomoon fas bu ñuy wax sakaab fas bu doy waar rafet lool te gaaw léegi nag waa ji amoon na benn xaritu buur bi bëgg a tukki fenn ci ay nawleem bëggoon a war fas bi parce que fas bi succès la waa ji ne ko buur neexul ba neexul nag abayta laana inna sakaba ilqun nafisun la yuaaru wala yubaaru abayta laana ton excellence yow buur jox naa la cër de waaye inna sakaba sama fas bi bi nga bëgg abbu ni di sakab ilqun caq la nafisun bu seer laa yuaaru ablewul wala yubaaru jaayul ba tey joxu ko de lu teewoon nga wax ki may waxaale nga wax ko loolu te kat fa ma ana doona zaaka tërfi laakin tibaaxuka fawqaha tilka tibaaxu fa ma ana nekku ni man doona zaaka tërfi dama yées naaru góor booba de walakin waaye yow tibaaxuka say jikko fawqaha da koo kawe tilka tibaaxu jikkoy waa jooja ndeysaan ala anni sa unsidu inda bay'i adaa'uni wa ay fatan adaa'u ala anni ne ma sama kaddu ca kaw nee na xale bay wax de sa unsidu naa way ca kaw publicité ñëpp dégg inda bay'i buñ may jaay ne adaa'u de sànq nañ ma wa ay fatan est-ce que xam nañ kan adaa'u lañu sànq sànq nañ ma de xaala xaaris ne na fa la maa waxaa ba nga xamee ni comprendre na a sayq paa bi ab yaatuhu bayitu xale bi waa xale mu daal di xam mu naaxato wayam yu neex yi te na fasala noyye moom paaba doy jaay xale ba a soodaa noy yu kawe wa bakaa mu jooy xataa ab kaa ba mu jooyloo albuada aña sori woon sax jooy nañ suma xaala lii xaaris may wax de nee na waaja ne ma indi naka man oxilu dama wàcc haasal xulaama xale bi maxala wala di sama wàcc baayu doom wala yu mayisuho xammewuma ko an aflaasi kabiri sama dogete res wala la xulubu moraahi ba lu wanti weetu sama góor kaay kër ga dara new fa wa xubbu misbaay sama fayuk lamp affaire yi doxul la ma dara di kon xale bi du taxañu an aussi jóge sama tàgg waxit la illa an yu soye ba muy gunge naas sama jaat ba mu rabi ma waxat raati yow sax gis nga maa nasal bii li ko dal nii min la waatil bay ni ngir naqaru teqal ko gi muy teqalu ko ak man wala moomu ni jullit nag xëyit noonu ko yomb la warta compliqué lay noonu ko neex dara lay doon warta naqari dara xël la ko est-ce que man nga maa nangul lenn fii tasliyati xal bi pour ñu dëfal xolu xale bi wa tasriyati kër bi ak dindi njàqreem bi an tuahida nii nga fasanteeg man choléra alal iqaalati xacc njaay mi fii ci xale bi ma tas taxaltu saa bu ma bëggee xacc wa an laa tas tasxali nag bañ maa teg ay diis et ça saqaltu ma jàmbatee diisaay fa fil asar jàngane ci addis al muntaqaat addis yi ñu tànn al marwiyat yoo xam ñu ngi leen solo ani saqaat jële leen ci ñu maandu yonent bi alayhi salaam moo wax ne man axaalu ko xàccee naa di ma fekk dafa réccu de mu xàcc bay atoo njaayam axaalahu llahu yàlla dana ko yëkkatal asarata pakastalam xaala xaarisun xamaam nee na waatoo ma daal di koy dëxal waadan dëxal boo xam ne après safa feeñal na ko alxayaa u kersa jullit nag yoo xam ne mënu ko ndeysaan ma daal di rus nangul ko waaye fil xal bi nekk ne sama xam ne asiyaaw ay affaire de fastat naa mu daal di jegel moom waaje xëy na isan alxulaama xal bi ili indi sës ci boppam wa xabala mu foon maa benn ay ne ci diggante ñaari bëtu xale bi pour yërmande wa ansali mu daal di woy moom paaba wa dama fekk ronxoñ yër fa du ma ngay toq min jëf ne jóge ñaari mbëri bëtam mu wax xale bi ne ko xafit fadat ka nafsu maatu laaxi min boraha il wajdi wal isfaaqi xafit suufeelal maatu laaxi li ngay dajeel min boraha il wajdi ci naqar njaqare wal isfaaqi te nga ak dee nga yërbande fadat ka nafsu yàlla na la sa bakkan joto fa ma tatoolu muddatul firaaxi
wala tani rakaibu talaaxi bi husni awnil xaaliq xaadiril xalaaqi fa ma tatolu du yàgg mudatul firaax nee na ko diiru teqal ko bi du yàgg de wala tani du tayal rakaibu talaaxi giléemi daje di daje di ñëw suñ diggante bi husni awnil xaaliqi ci rafetu ndimbalu yàlla mi am kattan alxalaaqi te bind jaam yi su ma xaalalu astawdi'uka maa ngi lay dénk man buur bi nga xam ne huwa ni'ma baax na almawla sang bi di borom bi tabaraka wa taala wasamar paa bi wogosu wog zeyluhoo mbicc ma wala mu dem yoonam fala bi sa sax alxulaamu xale bi toog rek fii zafir nekk ci ay sërxët wa awilin ak yuuxu jooy rek raisement diir boo xam ne yaqta'u war naa àgg paa bi mada milin distance kilomètre léegi nag fala mastafaax ba mu ximuli ko bàyyi jooy yi wa kaf-kafu mu daal di arrêté dem aho ronkoñ mi al muhraq yi nga xam ñu ko doon tuur ak doole xale baay wax ak man de xaaris neen xale bi ne ma atadri est-ce que xam nga yow pa yow yaa ma jënd ma ne ko waaw noo tudd man maa ngi tudd xaaris ibn Hammam kon léegi yaay sama sang ma ne ko waaw mu ne ma atadri est-ce que xam nga li ma awat pourquoi ma doon jooy wa alaama lan moo tax wa alaama ci lan awaltu la sukkandiku ba tax may jooy xaaris ne na fa qultu ma ne ko asna jortu naa ni firaaxa mawlaa ka teqale ko gi nga teqaloo sa sang bi ndeysaan sa sang bi dafa baax ci yow huwa allazi mooy li nga xam ne ab kaaka moo la jooyloo fa qaala xale ba ne ma innaka naka yow la fi waadin yaa ngi ci aw xur wa ana man fi waadin maa ngi ci weneen xur wala kam bayna muridin bar na waaju nammu dara fekk wu moraadu nañ koo nammu bar na waajoo xam ne bu xamoon li koy yoot walaay dina bàyyi la muy yoot rek suma ansada xale bay woy de xaaris ne na xale bi ne ma lam abki wallahi ala ilfi nazah wala ala fawti naimin wa farax lam abki jooyu ma wallahi ginnaa ko ci yàlla ala ilfin soppe boo xam ni nazaha dama sori pour sama sang bi dafa baaxoon sore nañ moo tax may jooy du loolu de wala ala fawti naimin wala rëccu xéewal gu këram neexoon ma daan dund bu neex ba farax ak mbégte mu ma amoon ci sama kër sang ba ma nar koo ñàkk moo tax may jooy du loolu wa innama matmau ajfani safah ala xabiyin laxzuhu xiina tamax wa innama matmau ajfani xamal ne sama ronkoñu baru bët safaha tuuru na ala xabiyin ngir aji dof waaju koŋ xaaris ne waa xale ba may sànni xeer de koo xam ne laxzuhu génde ko ni muy xoole sax moo dof xiina tamax ba mu séenéenee ba mu xememee di xoolu dof fexe ba jënd ma teytu ko warratuhu xata taanna waftadah wa dayal man xostatal biidal wadah warratuhu dugal na ko ci mballe gi xata taanna ba mu sonn waftadah mu am gàcce nar na am gàcce de kii ma jënd ni de wa dayal sànq na alman xostal xaalisam loola ñu booyaat def ko ay rëdd ñama-ñama muy xaalis albiida bu weex boobee alwadah bu leer ba sànq na sànni na xaalisam wayka ama naajat ka haatikal mulah bi annani xorun wa bay'i lam yubah id kaana fi yusufa maanan xad wada wayka yaa ñàkk fayda yow paa yaa ma jënd ama naajat ka xanaa dayaaliwul ak yow haatikal mulah way yu ñu neexal yooyee ma la woyaloon bi annani ne man xorun gor la wa bay'i jaay ma lam yubah daganul iskaan ba mu nekkee ci woye ma la woyaloon fii yuusufa ca yuusuf néew ma la ana yuusuf man maa yuusuf xanaa nekku te maana boo xam ne xad wa daxa leer na xaala xaaris nee na fata masata ma nettaal ma xaalaxo waxam fii miraatil mu daa'ibi ci seetu koy kaf rek xañ na day kaf rek wa maaridal mu laa'ib ak foiru koy fo xam nga xale yi léegi ñu samp ko naan dañuy jaay ay foire pour loolu rek laa ko jàppee de fata salla ba waaye xale ba dëgër de te sallubal moo xëy comme dëgëru ko nekk ci dëgg wata barra mu dee balance wu génn ba set wicc mintéena te rek ci banu jaam ci saanu jaam nee na man duma jaam fa jël naa ñu wëndeelu maa xale bi fi mu xaasamatin ci xuloo may ko dama la jënd sama jaam nga dama la yóbbu ne ma dooma yóbbu dama jaam ittasala xëcc boo xam ne àgg na bi mu laa ko ba tam kor pa ñeent bu yàgg kor pa ñi tàkk xale bi mën naa xeex de bu ñu gaa yi attiwul woon la xaw a doy waar de wa afdan mu daal di joti ila mu xaakamatin ci atti ka ñu dem kalaamem ñu daal di koy perte pelle ñu dem kër buuru fala ma awda na ba ñu leerlee lil xaadi commissaire asorate melokaan wi ñu jotalee wa talaw na ali ñu jàngal ko asorate texte bi ba mu leer xaala commissaire ne
alaali wóor te wóor inna man képp koo xam ne anzara avertir na joxe na avertissement faqad azara kooku am na ngant kooku am na lay de wa man xasara ko mooy te ndikoloo ko man basar moo ki bégloo benn lañ wa man basar ko wan la ba nga gis yoon bi fa maa xasar kooku gàttañ lawul wa inna fii ma saraxtumaahu commissaire ne leen nekk na ci li ngeen leeral yéen ñaar la dalilal preuve ne ala anna hada al gulaami pourtant xale bi xad na baax nga yéena la de fa ma rawate fa ma irawayte yow yaa comprendre yaa jajjuwul dafa attention ci lim la yee wala saxalaka pourtant laay na la biir fa ma waayte comprendre fastor na nga dëbbu na nga nëbbu daa ab bale ko si jàngoro gàtt xel yow ko gàtt xel nga de wakkatum na nga ko nëbbu de nit ñi ba nga xam ne da ngaa gàtt xel dañ lay xeeb de wala na nga yedd naf sa ka sa bopp wala talumu bul ko yedd de wa hazard moytul nag commissaire ay wax de men itilaahi ci di ko gàllankoor de naan sa jaam la de wa tamai ak di xemeem fi istirqaaxi bu ko def jaam fa innahu xorrul adimi gor moom gor la gor su mat sëkk ci deram der bu set wi ci gor piir la xayru muarid nekkul ku ñuy gaaral li taqwim pour ay njëg di ko fay de du ko jënd de waxat kaana nekkoon na sax abu papaam ahdarahu indi woon na ko fi am si démb xobay la ufooli sam si ndëkk sow jant bi waatarahu mu reconnaître ne bi annahu nekk xale bii faraxoo doomam la alisi bi nga xam ne an saxu moo ko jur moo ko sos banqaasu garabal ma moo ko sos de wa an mu ne ma laa waarisa lahu amul kenn ko ko doon si waaxu ko dul moom benn doom bu góor bi la ko yàlla may moo koy doon doomam la de fa qultu ma wax xaaris may wax de neen ma wax lil xaadi commissaire awa taarifu abaa kon da ngaa xam papaam axsahu laa yàlla na ko yàlla toroxal fa qaala mu ne ma waxal yu jaxal est ce que def na réere Abu Zeydin ndek Abu Zeyd mooy jaay doom ja ginnaaw ba mu ko présenté commissaire xëy dem jaay ko ci marché bi mu ne ko da ngaa réere Abu Zeydin alisi mi nga xam ne jurhoo jam-jamam jubaaru neen la de comme gaañ comme joteel boo ñëwee police yaay perte ku ko indi sax yow la ñuy tëj yow la ñuy dugal ci giri bi police dañ ko geddi de parce que waa indi ku le xaadi nekk na ci bépp commissaire dégg nga axbaarun lu ay xabaaram axbaarun ak i dossier ñëpp dañ ko mujj geddi ku amal problème boo ko indi fi yow la ñuy jàpp fata xarraxtu ma daal di takk ak naqar xëy na isin jamono boobu xaw xaltu ma wax laa hawla wala quwwata illa billahi wa afoxtu ma door a ximaliku walakin waaye xëy na faatu boobu rëcc na al waxtu temps bi c'est fini ba wéy na mbuus waaye xant mu wóor ma ne analisa moo gis nga maskam bi maskoon ba bët yi doo nga di feeñ kaana moo nekkoon saraka makki dati di fiiru pexem de wa bayta xasidati li nag moo doon ndeyu mbindi gi li mooy pexe mu ngand moom la doon nag ci la sukkandiku ba tax muy jaay doom ji fa nekk sa daal di jet tarfi sanfetu bët maa lay xëtu li ma dajeel man lii ma dajeel nii bu ma ko sax xool parce que bu ma xoolee damay sonal waa alitu léegi li ma def mooy damaa giñ an la wa amile ne dootuma jëflanteeg mu las man ko masque wu ma baqitu feeg maa ngi dund wala ma asal dañu ma at na wax di naqarlu li qasri safxati ngir perte sama njaay ci bureau commissaire de waxti daahi ak gàcce gi ma nar a am bay da rafaqati sama diggante moroom buñ xamee ne dañ laa nax dañ lay xeeb fa qaala li alqaadi commissaire ne ma xiina raa kañ ba mu gisee imtiaadi sama naqarlu alors sama mer gis naa ne mer naa wata bayana moo leerlu xarra irtimaadi sama tàngooru naqar mu ne ma yaa xaasa sama waay maa zahaba yóbbuwul bi maalik sa alal maa waa asaka li la waar gis nga li la waar yóbbuwul sa alal de parce que ki la waar ba nga yeewu war ngaa joxe àllarba war ngaa fay dara ki la waar sa alal jëm la naxi ba nga yóbbu ko naxu la de maa zahaba yóbbuwul min maalik sa alal maa waa asaka li la waar wala ajjarama ilayka tooñu la man ay xasaka ki la yee ki fexe ba nga yeewu ak nu mu la yeeyee tooñu la de kon fattaxis na nga waaru bi ma naabaka ci li la dal nii metti na nag quand même wa kaatib na nga nëbb asaabaka say àndandoo ma asaabaka li la dal bul ko nettali kenn wallaay buñ xamee ni yow amoo xel dañ la ndax yu ngand yii dañ lay xeeb ba faw na nga ko nëbbu dégg nga wata zakar nga fàttali ko nag abadan toujours ma dëxama ko li la jaaxal ni li tax yee ngir na protéger a zikra fàttali ko gi nga koy fàttali ko mooy protéger darahim nga sax xaalis ba du demeeti noonu wata xalax nga jikko woo bi xoli xibat jikkoy koo xam ne
obtele dañ koo natt fa sabara mu muñ koo xam ne wata jalat la ko da koo feeñu al ibra fu mu war a waaroo ay waaro fa atabar mu daal di waaru xaala xarisun xamam nee na foo wadatoo ma tàggu commissaire laa bisan maa ngi woddoo sawbal xajal mbalaanu gàcce wal xasan ak jafe-jafe am naa jafe-jafe de saay ban may aji diri zay layal xam ni ñaari mbicc boo xam ne benn bi nax guñ ma nax xanaa xamoon yow même sariya buñ la naxee dañ laa nax alxabn ci sariya amul foo koy kalaamee de dañ maa nax loolu da wax ëllëg fexeel ñu bañ laa nax rek mu jeex tàkk dañ maa war nag man nga ko kalaam waaye dañ maa nax sariya moom yoonam nekku ci dégg nga moo tax mu ne ma daal diir ñaari mbicc nax wal xaban ak gàtt xel tey laa door a xam ne man ndake muusuma wa nawetu ma yéene nag mu kaasafate abi zeyd weer abu zeydin bil hajri ci tongu ko hey am na problème abu zeyd la bëgg a weer nee na parce que bu ma ko tongoo bàyyi ko xam nga lu nit ñi wax ñëw dafa bon rek xarta bi yëpp bàyyi nañ ko même xarta bu baaxu sax banna ko ci loolu laa ko bëgg a weeree bu mu saaramatu ak dogoog moom yadda dëxri diir jamono na ma ba naa ko ba fa jaatuma commencé nag at nakk bu di jadd an zaraahu bañ a jege ëttam këram dama ko jege de waaye ata jada bu may moytu an araahu gis ko sax mbooloo moo xam dafay dem sax duma fa dem illa an xas yéni ba am bés rek mu dajeeg man fii tarixin ci benn yoon dayixin bu xat maanaam dama ni tëlli ci mbedd mi rek mu ni tëlli ci côté bi mënutuma arrière mënutula arrière il faut ñu daje nañ de bañ dajee fa xayaani mu nuyu ma tahiyata sayixin comme nuyu ak soppe fa ma zitu nekk mu fay def dara de ala an abas lu dul ma ñàngal wa ma nabastu àdduwuma xoola gis nga boo jéppee nit mu nuyu la nga bañ ko fay am nga bàkkaar moom commencé na am bàkkaar xaat am na problème de xaala fa xaala abu zeyd ne maa baalu ko yow qu'est-ce qu'il y a lan la yow samaxta ngay rëylu ba el fik sa bakkan di jaay lan xanaa yow doo nit dong ala el fik ci sa soppe xanaa xamoo ma nga dima lan la loo may jaay nii fa xoltu ma ne ko an nasiti kon dangaa fàtte ne àndaka naka yow ixtal yaa ma fexeeloon wax xattal te nga tëriyaama daal di may war jaay ma sa doom ne ab jaam la wa faalta nga def faalal ko sa jëf ji ëlliti bi nga xam ne faalta moom nga def fadd tarata bi mu daal di may ciipatu mu ciipatu ma mu te heusienne di ma mokki daal di may ngelaju su ma ansa topp mu daal di woy mu talaafil ma aji dabaatal nag mu ne ma yaa man bada min hu sudoodan moo xisan wata jeexumu yaa man yi nga xam ne badaa feeñ ne sudoodan ay dëddu min hu bàyyi ko ci ma nee na dafa dëddu xaritam di wax ak moom moo xisan dëddu njaay àll ni njaay àll ni rabe àll yi dawee ni doon la may dawee nee na wata jeexumun ak ñàngal wa xadda yarisu ma laawe man min dooni hinnal ashumu wa xadda mu daal di mujj nag yarisu di dunqal ma laawe man ay yeddeel yoo xam ne min dooni hinna nekk na ci ron yeddeel yi ashumun ay fet waxin la fet dañ koy dunqal pour mu jëm wa yaqulu hal xorron yu baaxu kama yu baaxul adhamu wa yaqulu mu naan hal xorron est ce que góor yu baaxu dañ koy jaay kama yu baaxu comme li ñuy jaay al adhamu fas naaru góor maa ne ko axsir fa ma ana fihi bid'an misla ma tatawahamu axsir demal nga toog waaye fa ma ana nekkuma bid'an di ko njëkke fii jaay gor misla ma tatawahamu comme ni nga ko def xanaa yow jàngoo histoire xad baatil asbaatu qabli yusufan wa humo xad baat jaayoon al asbaatu doomu yonent yàlla yusuf nekk ay sang ay yonent ay yow qabli avant man mii ñu jaay yusuf seen mbokk ma ñoo bokk benn baay waxum te ñoom humo ay doomu yonent lañ danga haza wa aqsimu billati yasri ilayha almudhimu haza li la ma xamala lenn wax si maa ngi lay giñal billati ci néeg ba nga xam ne kaaba ga yasri ma ngay riñaan ilayha dem ci kaaba ga almudhimu ku jóge ba tuxaama nem soree wa taif ne nga xam ñooy wër bi xaa ca kaaba ga mu fekk ñoom sox sa nawaa si ñu dafay sëcc ay cambar ga seen kawari salfa ñoo ne te lu ñoo sangu ndeysaan di labbayka rek sox mu ñu dafay ñëkk ay kanam ngir coona maa xumtu zaakal mawqifal muxze wa indi dirhamu maa xumtu taxawuma zaakal mawqif taxawaay bi al muxze bi gàcc bi ji jaay gor wa indi fekk amoon naa dirhamu dërëm yor moon dërëm xam nga ba ma koy def léegi fa'zur aqaaka wa kuffa anhu malaama man laa yafhamu fa'zur na nga nangu ngantu aqaaka sa mbokk wa kuffa nag anhu na nga ko fegal malaama man yeddeelu ko yeddaa ngay koo xam laa yafhamu comprendre
xam nga ku comprendre muuso waroo yedd kenn de suma xaala Abu Zayd ne ma ama maxsuri sama ngant li tax ma jaay gorsa faqat laaxat leer na damaa yorul woon dërëm wa ama daraahim ko sax xaalis moom attaaxat alko na parce que financé naa ko jaay naa ko bu yàgg fa in kaan bu nekkee nag ixsiraaru sa ñàngal min nii ngay ñàngal sama côté was wi raaru ak ngay njiwooy ani tegg sama kër bañ faa jaar te toujours ñoo dal bokk naan attaaye li fartu safaqatika ngir jégg day sa tiitaag yow la nga tiit ala xubar nafaxat sa desatun dépense li nga yore ko si ne yaakaar nga dama koy lekk man fa lastu nekkuma mi man di koo xam ne yal soo day fett marate ni ñaari yoon de gis nga même bu ma doon jiit duma fett ñaari yoon ma la fettee dama lay bàyyi benn yoon mu yooti wala muy joggiloo kenn ala jabarati di ñaari xal man néegiwu ma noonu de neel sëñ bi jaaral de nga jaar rek aw xalu safara moo fa nekk nga daal di yuux man la te nekk foofu xal la teg ko ne nekk fa ma la digalaat xalu safaral man duma def loolu néegiwu ma noonu benn yoon la seefi ni jeex na wen ko de boo nekkee rek tawayte di lem gas xaka sa legg ci sa xol bi nga nëbbu ak noonu wa atax da nga topp su xaka sa nay li tastalxis pour nga xetti lii maa aliq li xas aju bi asraaki ci samay fiir nga da ko bëgg a récupérer far tab ki say boo mu jooy albuwaaki jooy ka di ala aqli ke sa xel bi kon sa xel bi faatu na nañ la ko jooyal xaala xaarisun xamam nee na fattara ne ndeysaan mu daal may obligé bi lafsihi ci kàddam nga alxaali bi aji naxaate wasiri ak njibaram nga mooy wax ju neex alxaali bi aji not illa an ot ma delluwaat safiyan lahu nekkat xaritam bu sell wa xafiyan bihi xarit bu koy may sax yéreeg xaalis ak yëpp ndeysaan wala ba suma daal di sànni faalatoo jëfam ja zahrin ci ginnaaw la ginnaaw wen kaana doonte nekkoon na say andi mbir far yeen bu doy waar teew rek fàtte naa ko ñu jibo maak moom wassalaamu aleykum wa rahmatullah